waaw solo ndaje mi nag li ko waraloon mooy lu jëm ci yokkute prix yi nga xam ne mi ngi am ci réew mi bu yàgg ba léegi xaw a am ab diir mais yokkute yi xaw a metti lool xaw a yàgg lool xaw a bari te loolu am nag ñu jot na ASBT ñëw def ci déclaration bu am solo ñëw fas yéene bëgg a toog waxtaan ak mbokki journalistes yi ginnaaw bi ñu ci amee ndigal seen Bass Abdou Khadir yokkute yi xaw a metti yokkute gi maanaam ni mu demee li ci ëpp tamit journaliste kii bi maanaam boutique bi daf ci nekk victime bu rëy victime bi nag bu ñu ko waxee mooy maanaam bari na lu si leen di diaboliser naa leen yokkute fekk na yokkute yi ñoom taxewuñu ci laalewuñu ci bari waa na lu leen di tudd di leen ci wax ba bëgg a dox seen digganteeg ki nga xam ne moom mooy kiy jënd te fekk na yëf yi demagul noonu kon nag jot na tey ñu nit ñu ñëw aussi fii def jàkkaarloog taskatu xibaar yi leeral leen lu bëree bëri ci loolu. waaw yokkute boobu nag li ci ëpp ñun ñu ngi ciy joxañ baaraamu tuuma mooy lu jëm ci wàllam état ak ñi nga xam ne ñoom ñooy importateurs yi wala grossistes yi wala demi-gros yi ñoom seen biir daal yaakaar naa ne suñu xoolee seen biir maanaam yokkute bi ci ñoom la jóge te ñu ci ñoom ñun moom mënuñu ci lu bari ndax li ci ëpp ñun ñoo client bi nga xam ne mooy ñëw di jënd saabu wala muy jënd biscuit ñun ñoo ci tolloole benn même dayoo ndax ni ñu koy jëndee rek ngeen koy jaayee waaye su loolu jàllee dafa am ay diabolisation yoo xam ne dafa jàll ci weer yi ci ginnaaw moo tax nag ASBT dafa ni tekk moom am ab diir boo xam ne dafa bëgg na ñëw waxtaan ak mbooloo mi leeral leen muy lu jëm ci yokkute soble bii fi amoon ci ginnaaw ñu dégg ci maanaam jaxase bu méttee métti bu ñu jaxase diggante boutique bi ak ay clientam ba journaliste yi kii maanaam commerçant yi yëpp am ci jafe-jafe pour wax ak seen ay clients biñ ci amee jafe-jafe boobu nag ñun teg def suñu enquête dugg ci marché bi laajte mais ba léegi dem nañ ba dégg saako soble 50 000 kilos soble 2500 muy loo xam ne lu ñaaw la te ASBT mi ngi koy ñaawlu foofu ñaaw la mën a yem mu métti ñu lool mais nag duñ tëb a tëb wax ci ñu toog jël lu mat presque un mois màggal Daaru Xudoos ba léegi li ko manqué un mois bariwul ñu toog waxtaane ko def suñu enquête ci marché bi xool bu baax a baax waaye wax dëgg yàlla mënuñu ne fii la mbir mi xewe woon wala kii moo ko def wala kaa moo ko def waaye nag bi yëf yi xewee suñu président contacté na directeur commerce intérieur bi nga xam ne moo nekk Mbàkke mu ñëw def ci enquête am ba def ci liggéey bu am solo mais nag ñuy gën leen a soññ bu baax li war a ndaje mooy ñu gën leen a soññ bu baax ñu gën a ñoo jàppale ci liggéey bu mel noonu ñu ngi ci soññ ñi nga xam ne tey ñoo yore contrôle bi ak ñi nga xam ne ñooy grossistes yi ndax mbir mi xew na ñu baree bari ñin ciy jàppale mooy boutique détaillant bi suñu waxee danaa Tuubaa li ñuy jaay dafa seer te fekk na kat ñun lii seer ni am ñun wax dëgg yàlla mënuñoo def nañ suñu enquête gis ñu benn borom boutique boo xam ne bokkoon na ci ñiy jaay kilo soble sax 1000 francs waxuma laa bay egg ci ay 2000 ba saako soble 50 000 loolu nag moo taxan tey ñu ne nan def point de presse bi waxtaan ak yéen ci yeneen anam waaye nag ñu waxtaan ak leeral askan wi nga xam ne ñoo nekk ci biir Touba ñu xam ni kat boutique de temps yi kat loolu noonu taxewuñu ci laalewuñu ci ñu ngi doon daje di waxtaan suñuy waxtaan waaye nag gën a bàyyiloo xel askan wi ñoo ne ñu ñuy gën a informé xam ni daal lu jëm ci wàllam journaliste yi bu ñu leen waxatee information yi toll noonu tamit ñun ñu wooluñu laaj ñu nit ñu wax jële ci suñu xalaat ndax yëf yi kat demal na ba maanaam féete ñu kaw lool xawoon na métti trop ci ñun te xamuñu waa problème boobu ñu ngi koy supporté te ñu bëree bëri ji ñeen nañ ñu ko te kat ñun bi ñu xoolee suñu association sax bi mbir mi xëyee dafa boycotté ni bu kenn jënd ci prix yu yooyu di ko jaayaat askan wi ndax loolu ñaaw na trop loolu nag ministre du commerce moom wax dëgg yàlla impliqué ñu ci ba ci prix yi yokk léeg-léeg di am chaque jour bu ñu koy waxtaane naa barab li yokku na bu ñuy jël décision Dakar lu ñu koy jëlee mais bu ñu dem ci niveau régional bu woo commerçant yi di waxtaan ak ñoom it du tax ñu woolu association boutique détaillant yi association boutique détaillant yi mi ngi fépp ci Sénégal wax dëgg yàlla dañoo ginnaawal lool ba yegg ci lool ndax yàgg nañoo bind suñuy revendication di leen ko yegge mais ba léegi taxat reconnaître gun ñu ci biir liggéey bi waaw loolu ñu ngi ciy bàyyi xel nag yaakaar naa at yi yàgg waaye li gën a na tax association bi mooy maanaam gën a na mën informer nit ñi ci côté yooyu wax dëgg yàlla ASBT bàyyi na xel ci côté boobu depuis ba mu juddoo ba léegi tamit mi ngi bàyyi xel ci mboolem li nga xam ne service d'hygiène mi ngi leen koy digal te li leen service d'hygiène di digalit buñ ko xoolee ba ci biir it li ci ëpp suñu intérêt bopp la ndax ki lay wax ni la del raxasu doole liggéey del wut poubelle mbalit del dagg visite médicale dem hôpital def consultation del wut ay fardaas di teg say bagage kooku tamit bu la ko waxee xañ na ndigal li mi ngi la koy digal mais yow ci yow la gën a baax mais xanaa ñoom tamit ñu gën a gën a am compréhension suñu diggante ak ñoom rek ci yenn yi nga xam ne moom xañ na maanaam fot lay doon yuy dal nit waaye ñu ngi gën a bàyyi xel baax ci bagage yi primé ak yooyu waaw joxañ nañ ñu ci baaraamu tuuma mais bi ñu joxeñee baaraamu tuumaat ñun lii lañ bëggan maanaam def la tout pour taxaw waxtaan ci suñu biir def enquête ba xam ndax benn boutique boo xam ne boutique détaillant yi bokkan na ci mbir mi am na wala amut te moo loolu bi ñu ko seetee mel na ni amut même biir marché bi ñu waxee woon loolot ña ko waxan delloo waatuñ ñu micro yi ñu am droit de réponse bi wane ni
ñoom ñoo wax ne saako soble 50 000 am na waaye ñu wax ñu ñii ñoo ko amal wala fii la amee te loolu tey jël nañ ci ay décisions yu mat yoo xam ne ëllëg si biir fas nañ yéene ko waxatee lu mel noonu di nga ñu wax fa nga ko waxee ak fa mu amee ñun ñu ànd ak directeur commerce intérieur taxaw lijjanti ko ak moom bu fekkee ni kooka mun ñu indil fu manti kin bu boobaa li yoon lam ci wax moom dina ko def incha allah mais nag ñun yàqal bi nga xam ne déclaration yu mel noonu mi ngi ñu ko yàqal moom ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax